bis bi Sëñ Fallu ñu wax ne yonent bi daa riñaan jëm kaw ma riñaan jëm si suuf léegi loolu moom bu ñu na ko xët waaw ndax moo la xëtali àdduna alaaxira bu jëm ak Seera Fall ak tënk lay doon waaye du si ci mën a wax yu xóot yenn yi ndax koo xëy dana war a amanteeg Sëñ Fallu wala de ñëwagul àddina maanaam mbaaru ñu asamaan tay ñu suuf bu ñu Aadama ak Awa te moom di leen askan ci Aadama ak Awa kon la ca biir moom baatin lay doon waaye du ñëw làmmiñ di tudd waaw bari na ñu ma dégg ñu wax ni Sëñ Fallu ñu ne Sëñ Fall da ko ne bu ma fàtte bi soxna Awa Buso soxna Awa Buso nag mën naa am ku ne ci àddina mën naa am ku ne ci àddina ndax dañuy jàkk Sëñ Tuubaa ni ko Ibra Faal mooy amoori jaal waaye dama bëgg a doon umóori jaal kon bu Seera Faal de waaye góor ñi jëm ci yàlla soxna Awa Buso di ndey góor ñi jëm ci yàlla ak jigéen ñi bëgg a baax donc ñu yéen woon am yeneen ci biir bi tudd ci koñ yi te góor yi ay jën am ku ñëw déy Sëñ Tuubaa ne ko teeñoo yéen ñi Sëñ Fallu ak Sëñ Mudu Musaa ndax yéen bi diis na Sëñ Tuubaa ni fëtt naa maa bañ daal bu ngeen a bëgg ku baax seen doom yi rombal saay doom te li fi nekk doom ak baay ak ne yaay ak jarbaat may wu fi dara muy jaay yàllaa fi ne ku jënd ci nga bokk ku jënd amoo ku waxaale te amoo nga nit bala jëndee boo amoo njëg wala jënd ci mbedd mi ngay jaar naa neen naa fi Sëñ Tuubaa te ku ne fi man boo génnee kenn du la ko wax nit ñee koy xamal seen bopp mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla di si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru xalifatul am tarixatul muridin yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér si barke borom Touba waaye tamit noonu la ñu ñaanalee Sëriñ Amdi Xadi Fall xalif général de Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal Sëriñ Abo Mbàkke ñu Sëriñ Fallu Mbàkke suñu borom yàggal ko fii te mu ànd ak wér Cheikh Ahmadou Mbàkke di xalifu Sëriñ Saliou Mbàkke yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdullah al Yaqin al Mahdi yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér rakkam di soxna bintu Sukura yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér tey nag ñu ngi fii si Touba muy bis bi di màggalu Kazu Rajab fi ñu fas yéene waxtaane loo xam ni si diggante Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fallou Mbacke di ñaareelu xalifu Serigne Touba mu tombeek àjjuma le 6 janvier 2026 fii si Touba jëmm ji macha allah ñu fekk si këram muy Baye Adama Sarr Baye Fall macha allah la ñuy fekk si këram si àdduna bi wax dëgg yàlla waxtaan nañu ak moom jotaay bu yaatu boo xam ni laataa ñuy tàmbale émission bi di ko ñaanal suñu borom yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér ndax moom day wax dëgg yàlla jëndam rek dañuy soññaat si liggéey Sëñ Tuubaa rawatina ñun ndaw ñi moo tax nag ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw fii si suba si fas yéene daal di waxtaan ak moom kon Baye Adama Sarr ñu ngi lay siyaar. jërëjëf saa borom def ñu yow siyaar yéen ñu ngi leen di siyaare bu baax di sant yàlla bu baax ci ñëw gi ak bis bi mu tombeel di yowmal jumaati di benn bés ci bis yi waaye li mu doone benn bés ci bis yi yëpp it bis bi mu tombeel muy màggal Sëñ Fallu mooy mel ni kon moom moo gën a màgg ci bis yi gën ci ndax Sëñ Fallu moo demee noonu
màggal gi nag ren ku yàlla baaxee ba nga ñëw ci naa sant yàlla ba nga ne ab presque mu jël ab waaye sant yàlla moom fii yàllaa ngi dox nekkul yàlla gi di am cant gi moom daa war a sax faaw ndax sëñ Saalum nee na genn jaamu yàlla bu kawee sant yàlla amut su ko defee bis bi suñ Fallu li ñu wax yonent bi daa riñaan jëm kaw ma riñaan jëm si suuf léegi loolu mooy bu ñuy uur na ko xat waaw ndax mu mën a xëttali àdduna alaaxira bu jëm ak Seera Faal ak tënk lay doon waaye du si ci mën a wax yenn yi ndax koo xëy dana war a amati sëñ Fall wala de ñëwagul àddina maanaam mbaaru ñu asamaan tay bi suuf bi ñu Aadama ak Awa te ñoom di leen askan ne ci Aadama ak Awa kon na ca biir moom baati ni lay doon waaye du ñëw làmmiñ di tudd waaw bari na ñu ma dégg ñu wax ni sëñ Fallu ñoo ne Sëñ Fall da ko ne bu ma fàtte bi soxna Awa Buso soxna Awa Buso nag mën naa am ku ne ci àdduna mën naa am ku ne ci àdduna ndax dañuy jàkk sëñ Tuubaa ni ko Ibra Faal mooy amoori jaal waaye dama bëgg a doon amoori jaal kon bu Seera Faal de bàyyi góor ñi jëm ci yàlla soxna Awa Buso di ndey góor ñi jëm ci yàlla ak jigéen ñi bëgg a baax mu roye ko ca bàjjanam ba soxna Maam Jaara Buso roye ko ca magam ju tedd ji bokk nañ kër gi ñu soxna Aminta Lo ak seeni rakk waaye ak sëñ Fallu ak i rakkam waaye sëñ Fallu ak i doomam sëñ Fallu ak i sëtam Seera Faal ne ko bu ma fàtte yaakaar naa ku dugg Tuubaa gi si jumaa ji sorol bi ci gën a gudd ëpp ci di juróom-ñeent fukki meetar ak juróom-ñeent bala ngaa gis daray dëkk bi gis ko dëkk te booy seet ci moom teen leneen dootoo ko gis lu dul loolu ñu jàndoo buntu boo xëy du tëju àddina du tëju àlaaxira salimtoo mina lahdaa turaa mahatiya li rabbi wa baabu laahi lam yakun murtaja moom Seera Faal joxoon foofoom boppam nga xam ne takk tingitub àjjana moom ñu gaare ci bëgg sëñ Tuubaa gëm Seera Faal ñu leen li waajo wax naan mënees naa gëm yàlla gëm yonent yi jaamoo yàlla nu ne waaye boo bëggut sëñ Tuubaa soo ne àmbaa la waaw loo jaamoo foo ko jaamoo boo kontree sëñ Tuubaa rek amatoo yàlla Bamba di moo ko liggéeyee foo ko liggéeyee koo jox addiya koo siyaare soo amee lay cof ci Seera Faal amatoo yàlla amatoo sëñ Tuubaa te soxna su daa am kenn yóbbu ko ci yoonu mu mbaa yoonu kër sëñ Tuubaa mbaa doom yi daa wax ni képp koo xam ne cof nga bàyyi Seera Faal sëñ Tuubaa nga cof ndax la ca moom sëñ Tuubaa bàyyi sëñ Tuubaa ko ci yof te loolu doon sëñ Tuubaa yi ni Seera Faal def suñu baay bi ku ko def sa baay nga war a fonk kooka kon ku jébul ku mu doon di joxe addiya ak daw fonk ko Seera Faal jubluwoo ci moom la nga liggéey sëñ Tuubaa lu ko gisul ñoom du këram makarama laa mu baax mi daane ku ngeen jiñu baax ñun diñ ko wilaaya diñ ko borom barke diñ ko borom batin wala borom basira nga dem fekk ko ku def dara Seera Faal la du ca dara dañ koy jëy waaye dara néew loolu sëñ bi këram ko wax te yoonu ku ko ci tane néewu fii déedéet waaw
sëñ Abdou Karim ku ko tane newul ci yoon bi cëy waaw murid saadiq la rijaalu laay la cëy góor yàlla la te ku lii mu gindi la lu bon mu defar cëy moom bés kilam xamul borom ñaas loo peese lay fay sëñ Abdou Karim cëy sëñ Abdou Karim waaw ku ñëpp sànni ba ne baaxatul bu ko sëñ Abdou Karim jàppee fukki fan ak juróom mbaa weer ñëpp a bëgg a mel ni moom kon kenn gënu koo rafet aw liggéeyam cëy kenn gënu koo baax te fi li ñëpp xam la xam te ku mu bokk rek suñu fol ku mu noon moo la tawee ku mbokk moo seere loolu ci ku dox te doxee noonu doxinu Baay Faal ci addi ak ngor am yar ay teggin sutura joxeb cër sukk di raam te àttan lépp ñu tukkal ak ñu jëlee mu tukkal ak ngaax ya xam nga loo dese loolu la seere Faal kon sëñ Fallu ak Cheikh Fall fa ñu àndi du fii waaye li ko sëñ Fallu fayewuñ ko kenn ku yàlla bind barke Borom Tuubaa kenn li ko sëñ Fallu séddu ko kenn jumaa jëpp ci réew mi gën ci réew mi te man ci réew mi gën ci semmal doom soxna yi ak caddo yi ak tubaab yi gën fi ay doom nga ëpp lii ab dëkk gën fi tudd xasida ak tuyi doom bu see soof suñ fal suñ péché fall ni làmp faala nga ne ci attan ci la ne kenn mënu ko jag waaw daal di am suñ amoo baraka seen aboo xalifaam waaw nan la ko bokkee ak moom suñ saafaal moo jur yaayam tawu Cheikh waaw am say fall teg ca moom Adama Fall ñu gis ñu xabaat seen xabaat mi sëñ Fall mu sëñ Fall suñu saafaal a jur waajuru kii sëñ Asana jur waajuru kii sëñ Asana suñu saafaal ñoo bokk ndey ak baay histoire sax am na ci ndax dañoo toog benn bis mag ñi dikk ni ko sa ñaari doom yi ngaax lañu te ñaari jant du ñu fenkandoo sëñ Asana Fall jant la Moussa Fall jant la ci soxna Fari Sil daal soxna Fari Sil Fat Sil wala soxna Su Sil ñëw ci Cheikh Fall ni dégg naa li ma ñu jëw ci pénc mi ma ñu Moussa Fall ngaax la Sëriñ Asan ngaax la ñaari jant du ñu fenkandoo te man duma jur botti duma jur jant bu fii ñu ñëwaan la yëkkati ay addiyam jox Cheikh Fall ñu ko jant yooyu laa bëgg ñu ne fànn bu kenn ku ne xam ni ku leen bañ ba dugg sa néeg ñu tàngal néeg ba nga ñàkkat xepp xam ne jant yi tijjee mu si Moussa Fall Sërif Asan waaw ku leen ëpp bati ñu ci yoon wi ku leen gën a bëgg ñu ci yoon wi ku leen ëpp maqaama ñu ci yoon wi waaw Sërif Asan si Moussa Fall te loolu nag ñëpp ñoo màggandoo ci kër waaw bari na kër yoo xam ne fa loolu màggandoo am ku dem waaye Cheikh Fall leen yar yor leen aar leen musul leen tatal leen ak lu ñu juróom lu leen yaakaar tey kon diggante Cheikh Fall ak sëñ Fallu doomu aadama not na ci xam ko waaw ndax ba jaaw xarit yi daf ma wax ne ma kenn du mokkal sëñ Tuubaa tey kàngam sëñ Tuubaa amut fóor yi sëñ Tuubaa amut aalim yi sëñ Tuubaa amut li nga xam ne alxuraan nit a koy mokkal waaye du mokkal nit sëñ Tuubaa ak doomam yi noonu lañu mokkal nit ñi waaye kenn du leen a mokkal daa ne ma ku dégg mu ne maa doomi sëñ Tuubaa ñoo yem morom da ko aw mu bëgg daraja ak bës tax mu tëkkale boppam ak doomi sëñ Tuubaa waaye ku ne maa doomi sëñ Tuubaa yi yem wutaloo ko aw lay dama bañ a jaar ci digg ba waaye ci digg ba la jaaroon ñoom waaw kan moo fa jaaroon daaw xari géey daaw xari géey waaw waaye daaw xari géey daal bi sëñ Moussa Fall la woon
waaw ñeenti ginaar lay dëkkee naan bu suñu mant daan laaj leen bu àdduna soogul ak bu tukki ban bis la waaw kooku dara la woon waaw bàyyi Cerno Sall ni man maa doon ewaj comme suñ tuwaa door doomam mën naa laa def li ñu def ginaar yóbbu marsa yaay te maa ngi nii di raam di wattu barab bu sëriñ Fasan bi waaw daan ni bàyyi Cerno Sall bàyyi tomb bàyyi Mor Njaay daaw daaw xarit yi bàyyi Sekk Gay Njaay Musamba Njaay wàqi bàyyi Amadou bàyyi moo ko jënd saay Baxdaas ñooñu ci waa ahlu kaf fi leen woon bàyyi toog ni ma loo may xoolee xanaa yaa ngi wana kan moo doon xaj bi man mi la woon waaw sama ñaawaay bi saa loxo yi ni këbb wala saa bopp bi ni fangas su ma génne bukki génne bàyyi bukki bi jàpp ma mën a woon maa doon xibiir moo tax am luy doom waaw kon diggante Serap Fall suñ Fallu bi ñuy tiwaal te taawil wala lu ñuy waxtaan ci baati yi suñ Fallu jatara waxam ci diggam ak suñ Saliou donc Fallu topp si fii ma wax la mu jàpp si mu ko ana koo jàpp ne moom lañ ma tuddee daan li may wax ne ku ko gëm waaw ak ku ko wedd mën la consommé waaw ku ko gëmut yoo la consommé daal di topp si ma wax la ki ma tuddee sëñ Fallou moo wax loolu sëñ Saliou moo wax loolu sëñ Fallou Jatara moo wax loolu sëñ Fallou Jatara waaw boo demee kër sëñ Abdou Karim wax sëñ Fallou Jatara xam naa ko bu baax waa kay waaw ku nuyoo bi yara gi noonu ku bari teggi na ngoog macha allah ku bari sutura ngoog ku bari la mu xame ngoog ku maanu suñu baree ngoog te xam lépp nag te maanu ci waaw moo Fallu Ndaw dooy bay ndaw dooy Sidi Ndaw waaw moo fa ne waaw ñu sëñ bi defar lañu ñu ko sëñ Abdou Karim sëñ Fallu Jatara nag leneen la waaw ci yàlla waaw ndax li gën a neex ci bi Serap Fall ne man di ba buggee te doo tërëf waaw man di ba jant bi génnee ngal man di te doo tërëf doo wax loo xamul dëgg la Fallu Jatara moom looloo ko dal waaw defaru suñu Saliou la may ak boppam la am ku ñu dimbali la ku am yàq ni ci limu noonu la ba noppi du bajantu mu ne mënam lam waaw macha allah waaw bu ko Serigne Saliou waxoon waaw da ko ne topp si ma wax la ki ñu ma tudde waaw mu ne ko koo yaakaar ne moom lañ ma tudde loolu Saliou moo tudd mu ko defe nga ko te nee na defe nga ko doomu Sëñ Tuubaa mooy weddi waaw daa ne ko dandu si ñu ci tefi bi daal bind alif bind laam bind saak bind xay mujj daan sala noonu rek la ma sëñ bi tuddi de Saaliha mais sëñ bi ne Abdoulaye dandu si wax ba nag mun ko yow di Fallu Jatara bu la ci taw yi fekk bàyyi ko noonu ma la ko waxee daal ni ku ko gëm ak ku ko weddi loolu mën la concerné waaw loolu wax ji dañoo yegg ci wax ñoo xam ne boo may wax da ngay wax yow li nga xam ku gëm baax na ku gëmul saral waaw waaye sëñ Fall foofu la jaar ci gis mën a nettali waaw ci diggamul si maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ndax fi ñu feeñee jamono mook sëñ Modou Moustapha fee sa Daaru Salaam boo gën a ñu maam Cheikh Ibrahima moo feeñal suufu Daaru Salaam
fa Sëñ Fallou ganesee àdduna moog sëñ Mourou Safa loolu si mën a leeral. waaw xam nga loolu bi sëñ bi nekkee Mbàkke ci fee ci Guy Ngura fa la ganee àdduna moom suñ mag bi yooyu sax man dewamul ci dugg waaw ndax maamu mag sa maam waaw sa maami maamaat nga wax bi nag sàngam la ganee àdduna te sëñ Tuubaa wax ne ajabani rahmaanu xablak xalqi sab'ina alfa sant min aqi alamu ni maag kaana xablal xalqi man kaana lii bi kanam yu tilxi kooku bëgg askanal ne barab sàngam la ganee àdduna yaa nga ciy bëgg a wax loo xam ne dugg ci loo xam ni du loo xam yow ndax lépp juróom-ñaar fukki junni at ku jaxasoo yàlla ba yàlla nangu sa ñaan fa nga ne nu xamee su ko di yàlla ne alastu bi rabbikum ci jaam yi mi leen woo xaala ba bàllee di leen sulaay jëkk a wax suñ taa ne bokk naa ca ña ko ko dicté waaye fekkuma fa waaw sëñ Mor Awa Ndiaye Mbari Aale Ndiaye sëñ Mor Baas Makka Baas ni ko fu mu la fekk mooy maam yi Amadou Baas ñoom fu mu la fekk mu ne ko géej gi la ma yàlla doon wattuloo yenti géej muy laa ilaaha illallaah ak faariyaat firan mosoona laaw bon wa laa ilaaha illallaah ak faariyaat firan mosoona laaw bishri laa ilaaha illallaah salika fallaahu nihma laaw rabbi wa laa ilaaha illallaah lam yoon anima baaxa ana laaw fara wa laa ilaaha illallaah ne loolu la ma wax si yàlla doon wattuloo moo tax fekk wu bis bi ñuy woote waaw moo tax mu ni képp ku ñu dégg mu tudd ci làmmiñam baatu bi laa ilaaha illallaah bu leen ko noonu ndax suñu ko noonu ku dëkk àjjana te wala jot ngeen fa gisee waaw waaw Cheikh Rafal moom daal di jël baat boobu ni kon ñeenti géej yooyu new Sëñ Tuubaa la bëgg nga booleel ma ko muy benn nga def ko muy sama bismillahi la sam waaw moo tax Cheikh Rafal daan aaya dàq baaxoon ci ngeen waaw ñi ci jàkk gis baaxoon yi naa ko xël déedéet mais da nga naan Allah waaw moo tax dana jëkk waag rek mu Allah moom Cheikh Rafal waaw door a tudd yàlla na mu koy tuddee sëñ Ablaye rek moo ci secret boobu asa minallahi wa haza ilallahi la ilaha illallah muhammadu rasulullahi wala amana rasulullahi cey Abdullahi al Yaqin al Mahdi waaw moo daan wax loolu waaw dëkk baag mu naa Cheikh Rafal daa fo ak mu jëm jiital ko seet la jiitu mu jël ko moo waral nag Sëñ Tuubaa ci cëyeen mu fatoog suñ moo taala faal ñeent fukki fan yoo xam ne dara fekku leen fu mu ñu génnee bi ci yàlla ëppee moom suñ moo taala daa daanu xam boo génnee suñ mbàkk bi su dafa dugal suñ mbàkk bi su waaw ñeent fukki fan ba mate mu jëlee tur ki bis bu génnee moom daa xam sëñ bi ko dootu juddoo daal xudus mu ngi ca cëyeen Jolof moo tax ñaan sëñ Abdou Khoudous cey Daaru Rahmaan sëñ Abdou Rahmaan Mbàkke bi di doom janee faat na moo tax ñaa ko Daaru Rahmaan takk nañ foofu néegi juróom benn kon bi rek moo 3 mètres 50 ñu xadde ko fanweeri dind ak ñett dind mu ne 11 mètres man yëkkati néegi ba bu taxaw te fàttali ñu gone ay jën waaw ku ko def gaa yi léegi ñu bas ko ndax ku ñu yónni Mbàkke képp ngay laaj paas boo ko amul dama ñëw ba am paas boo yoroo loo atul da nga koy mbas léegi Sëñ Tuubaa dañoo fàtte góor yi jënd ñu bëggoon koo teg fi suuf muy déedéet dara du yëkkati ko fi sama kanam déeti laal suuf donc ñu yënu un woon ak ñeneen ci biir bi ñëw ñu ci koñ yi te góor yi ay jën am ku ñëw bii Sëñ Tuubaa ne ko teel a yéen Sëñ Fallu ak Sëñ Mudu Musaa ndax yéen bi diis la Sëñ Tuubaa ne fëtt naa maa bañ daal di ngeen a bëgg ku baax a seen doom yi rombal saay doom te li fi nekk doom ak baay ak yaay ak jarbaat mayewu fi dara muy jaay yàllaa fi ne ku jënd
ci nga bokk jënd amoo ku waxaale te amoo mbéyut boo la jógee boo amoo jóg wala jënd ci mbedd mi ngay jaar naan leen naa fi Sëñ Tuubaa te ku ne fi man boo génnee kenn du la ko wax nit ñee koy xamal seen bopp illaahi illallah ñu góor jënd ñëw kenn ko ñu gënali say tànk gas ba noppi jëri tolloog say nopp ñu yenn la nga dugg raamutu sëñ bi bi ñu noppee seen yaxi bopp yi daa génn bi Sëñ Tuubaa tege loxo bi mu teggee moo gën a sëkk sama njëriñ tey waaw Sëñ Tuubaa ne yóbbu naa leen fii yóbbu góor yàlla yu mag ya waaw waa sumaan Badri dugal naa leen ci biir booba loolu la jot lu seen bët ne jàkk seen xel ne ci yar ngeen bëgg ko fab leen lool nga dégg mag ñeenti naan bu ñu génne te addiyam ji jooju Cheikh Rafal di wax ko fàggu jooju mu digle woon boo mu génnee Sëñ Tuubaa ko Ibra Faal boo fi génnee loo delloo loo xool loo teg bët lu sam xel ni yar xawal may naa la ko Cheikh Rafal ne ko na nga ma dindi dëppal ci samay bët bu ma gis lu yow ci àddina ak laaxira Cheikh Rafal am nga ko bokku taw ñi nga xëy ko jaar ci mbedd yaa ngi TV ñun looy di bëlax bëgg koo gis ak ku la gis waaw moo tax sëñ bi lay yàqin jox ko téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ci yaayu jamono ak fukki gëléem ak ñaar góor ak jigéen fukki fasi naari góor ak ñaar góor ak jigéen fukki mbaanu ñonk góor ak jigéen fukki nag ak ñaar góor ak jigéen fukki xar ak yaar góor ak jigéen fukki bëy ak ñaar góor ak jigéen ñaar fukki sembele ginaar ak juróom ñett ak ñett banjooli ak góor bu ñu wax mbay baa jox ko Cheikh Rafal boole si soxna Maguette boole ci soxna Maguette Abdou Aïdara mu yor soxna Maguette ñeenti at wala juróom-ñaari at dellu si ko nañ ko yóbbu seet ko yóbbu ko ndax liy làkk ci ween yi ci langue arabe ak yeneen dégg génn ma seen waajur ñu door a fab soxna Maguette ci ma sàmb mu am ci soxna bintu ma sàmb borom daal alxuraan yi soxna Asu Mbàkke waaw soxna Bintu Masamba ak soxna Asu Mbàkke waaw ñoo ko taam saybata soxna Saybata waaw bi mooy xalifa bi waaw mooy xalifa waaw kay ñu gënee àdduna sëñ bi xin daa toog Rasulaay tappaas fekk ko fi mu tëdd waaw ni ko tudde ma Sayba sama doom ñoo Saybata am bi tudd ko Sayba mii fii ngay toog nag boo fi jógee moo fi toog moo mottali liggéey bi Salma bàyyi ko abar sàq dikk ni ko tudde ma doom mu tudd ko Salma soxna Salma soxna sa Alfarisi waaw Alfarisi soxna Maguette am soxna Bintu Masamba sëñ Masamba wàcc bi ñu jox ko bàyyi Mame Balla ñoom waaw suñ Cheikh Atta Cheikh Atta Mbàkke Atta xule ñu ko juré ba ak xule baara xule jëpp Maam Mor Jaara waaw ak sëñ Daam Atta ñoo bokk léegi de ñu nga dëkk mu nga léegee ca ginnaaw nduloo ndeysaan waaw tax na ñooñu fi mu ne daal daa sori ko daa sori wallaay daa sori waaw yàlla sàmm waaw ndeysaan leen wallaay ndeysaan musu leen am laay waaw te defal la jàmm allahumma amin ko xale bi jàmm allahumma amin te soxna Sayba sa borom guddal fanam allahumma amin te ñun ñoo ngi koy topp di ko siwóor allahumma amin di ko bëgg di ko gëm di ko wóolu ndeysaan di ko yaakaar ñu fi la yaqin cey ndax kere bu góor ba mu gënee àdduna bañ ko tuddee ba génn bay Ali Jaañ ne ne suñu day daa génn ni nañu mboolem ñuy neexal ñuy naana tey lekk nañ ko def ci mbedd kees yi soxna Sayba tey gënee àdduna waaw daan yéen waa Thiès nag am ngeen saas ndax yéen ñu bàjj na ñu
soxna say ba ci lañu takkale ticket bu àddina ci lañ ko takkale Thiès moom soxna say ba diggante ak gis bu rek waaw maanaa gis bu moom fi mu ci toll ci kenn tuñut ndax jàng na ba si xat xaama xeer yi bu sori ba sàqiyaar yi sumari ala sa takkaburi kal badri wastaan jumi ñu ne yow woon bis tabel ne laal yow woon bis tàddaxitaal yow ma taaru firi daal yow ma ri laa wal ma jëmi waa badar bi ñu ñëw ñu ko ni ko dangaa bëgg a woote jiyaay wala déedéet ñu ne bis ni tey sunu borom ne ku la xam koo xam kooka kam-xam ka ko xam suñu borom yërëm ni ko àdduna ak àllaaxira loolu say ba te li gën a yéeme sax maanaam waajuram muy Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdi suba lañ koy ñaanal ndax bisi ni suba la fi génn la maanaam làqu si Zaïre 1943 si weeru rajab suba la nit démb rek ni ma koy wax suba si gaaw bi mu taw te bisu gaaw la fi jóge xam nga bis bi fi jógee bay Aliou Ndiaye la teg bopp bi ci pooji tànkam comme suñu la yaqin laaj ko tey la ñaata fan mu wax ko bis yi nombre bis bi tey la ban bis mu ne ko bis sàngam tey la ñaata fan ci weer yi mu ne ko nàngam mu ne làmbi ba dara jee ak làmbi saa su taxaw dama ko bëgg a ub waaye li jaay ne fi ma toog mu ngi gegalu saa loxo ci saa pooj fi la teg baaraam bi ci loolu ma fuus waaw daa ne suñu borom képp koo xam ni nar naa texee di ñu bind ko noonu ma fuus wala noonu ma ko noonu nañ ko effacé léegi bi mu rëddee loxo li nii bind bépp seey waaye li ngeen dund téeméeri at ak juróom fukki at ba ma teggee ñu loolu moom marché bu mag mu jënd fukki bitéel liggéey ak ñaar ñu ma ñu sukk fi wetam dégg tumu mu yëngu ma fab saa mopp teg ci bakkan yi mu ne kooku Aliou Diagne maa mu ne waaw waaw dama doon diyaale suñu borom waaye demaguma waaw ma ne ko loolu doon diyaale sama borom mu ne damaa bañ a wane ginnaaw tool bi am mooy di fi des ma bëgg a raatali lépp mais bi mu ne damaa raatali lépp bàkkaar di su fi yàq di su fi banque di su fi buur di su fi yàqu di su fi ku xam ku ma xam ku xam kooka ka ma xam ku ma xam suñu borom dina ko yóbbu àjjana loolu bàyyi li jàññe ne loolu la suñu la yàq bi mu jox daal di wàcc liggéey cey waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah ñu ngi sant bu baax ndax temps bi ñu jël si yow macha allah wax dëgg yàlla xaw na takk tuuti waaye dañ lay ñaanal suñu borom dafa la tawféex ndax Soxna Saybata toog nañu démb rek si heure bi maa ñoo nekkoon ñu toog mais waxtaan bi ñu waxtaanee ci pencu maam Cheikh Rafal bi fee sa Thiès bi ñu koy defar. ba ngay wax naan mu ngi ñaan moom mu ñaanal jëmmam yàgg fi te ànd ak wér ndax moom yàggam fi mooy suñu tawféex. waaw loolu mu ndeysaan bu ñu ko dégloo mu ne moom day baa dama saa daa baax rek waaye nag ma jàppal ni ko moom dina fa yàgg loolu tànd ak wér nag ñu koy ñaanal ni la koy ñaanal si barke borom Touba kon nag bis bi nag di wax mbokk taalibe yi ñu ngi si màggal Kazu Rajab bi fii si Touba mu tombeek le 16 janvier 2026 si àjjuma ji nan nekk kër Baye Adama Sarr waaye Yakhine TV ñoo ñëwoon seet si ko si kër gi wax dëgg yàlla mu nangul ñu ko ba ma ko waxee ci yéen Jolof laa ko waxee toog ni ko màggal Kazu Rajab balaa may jël benn image sa kër laay ñëw si kàttanu yàlla mu ne nangul naa la ko mu yombalal ñu ko bi ñu ñëwee fii macha allah wax dëgg yàlla waxtaan nañ si Sëriñ Tuubaa mu delloowaat ñu si gëm gi ñu war a toppee Sëriñ Tuubaa ndax moom léppam Sëriñ Tuubaa la maam Cheikh Ibrahima Fall loolu rek lay dund barki Cheikh Rafal te loolu lañ fekk si moom te wax dëgg yàlla ñoo leen fi fekk fi ay mbokk taalibe yoo xam ne ñëw siyaar si ko kon jëm ñuy mel nii dañ leen war a ñaanal barke Cheikhu Xaadim ñu yàgg tànn ak wér wallaay aussi ndax loolu ñoo jógee bayti leen jógee sëñ suñu soigee leen waaw ak jibi ci kii waaw ndeysaan ñu ñëw fekk leen fii waaw kon dañ leen ñu war nañ ñaanal Baye Sanga Ndiaye mi waaw sëñ Yàlla Mbaye la muy moom lañ ko tuddee ci bu geere buggee
Kéré Mbay xam naa Kéré Mbay waaw ndeysaan. waaw sëñ Mourou Dieye mais. sëñ bi Fall mooy sëriñam. macha allah ndeysaan waaw. Baye Fall ci war ma itam ñu koy taxaw ci la. waaw ndeysaan kon loolu tawféex la. waaw kon dañuy ñaan nag si barke Cheikhul Khadim yàlla defal ñu tawféex. di soññaat mbokk taalibe yi Thiène Djolof nag si lañ dugg. depuis nekk nañ si 3e état bu defar xabru maam Kumba Demba Sow mooy fi ñu ko denc tam daan jël ay teranga soow di ko jël di ko jox Sëñ Tuubaa boo xoolee nag ñu ngi si def nañ fondement bi war nañ ko yëkkati incha allah suba bu ñu jógee fii si Kazu Rajab bi si àjjuma ji nii bu ñu xëyee fajar dañuy dellu Thiène te bëgg nañu mbokk taalibe yi ñu gën see amaat taxawaay ñu fexe ba incha allah rabbi biir bu gàtt ñu fexe jébale caabi yi toppaat feneen fu ñu war a dem pour liggéeyal Serigne Touba ndax képp koo xam ne liggéey nga Serigne Touba te Serigne Touba tegoon fa tànkam bu ñu gisee sa maanaam am nga loo jaayanteeg Serigne Touba ñun dinañ ko jaayanteeg si suñu jëm yi dinañ ko jaayanteeg pour xamal leen ni la ñun Serigne Touba rek la ñuy topp te di ñu ñaan si barke Kazu Rajab bi yàlla na ñëpp am jàmm réew mi am tawféex si doole Mame Cheikh Rafal Abdou Aziz Mbaye nekk fële si 2S dinaa ko tudd di suñu lépp di suñu mbokk ku bëgg jëmm ji la muy Baye Adama Sarr kon Abdou Aziz Mbaye ñu ngi nii ak Baye Adama mi ngi lay gën bu baax waaw ndeysaan tamit Dame tamit macha allah mu nekk si caméra nekk nag si chantier bi moom tamit ku bëgg sa jëmm jëm muy Dame Dieng jóge ba Thiès waaw yàlla na ñëpp am jàmm si barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf Yakhine TV la chaîne de la 7TV ñoo nekk fii si Touba bi su màggal Kazu Rajab jërë ngeen jëf